mu di jëfi yàlla dëkk bii nga xam ne mooy Jafandul mu doon seet si ki ko buur yónni te muy Joor. gis na ko waxtaan na ak moom ba Joor nee na ko buur Gétto moomu laa bëgg nga indil ma ko nga xam ne mel na ni daal jëfi yàlla am na yaakaar li mu doon dox ci na dina sotti ci la jëfi yàlla nag tàggatoo woon ak Joor jóge nag Jafandul jëm si nag Kàngaarloo di defit nam doon def di jaar fi mu doon jaar li nga xam ne moo ci wàññeeku daal mooy lépp luy jaay ci ak lekk su ko gisee te bëgg mën na koo jënd ndax ndaw si jox na ko lu bari ci alal te ba mu koy xalamal te ndaw si bég loolu daal moo xaw a neexal yoon wi ba nga xam ne moo wu jëkkoo waroon nañu mi ngi yendoo ka fanaan nag yoon wi daa gudd te amut lu mu dugg mi ngi yendoo ka fanaan di yendoo ka fanaan ba agsi Kàngaarloo naka la ñëw taxaw buntu kër buur Gétto daal di nuyoo garde yi ñu fay ko mu daal leen di xamal na leen buur dama yónni woon ma dem ba ñëw bëgg ko xamal ne ko ñëw naa ñu ne waa buur de noonu na woon yow boo agsee rek muy guddi muy bëccëg nañ la bàyyi nga dugg garde yi yàkkamti lool garde bu ne bëgg am ndamal maa ko dugal tax fu mu jub rek ñu xajal ko garde yi xajal ko te ngir nga jàll nag ba agsi ci buur Gétto di nga romb ci ay garde lu jóge juróom-ñett fukki garde te dañoo gën a kawaate maanaam garde yu mujj yi dafay nekk garde yoo xam ne koo ci gis da ngay xam ne kii rey nit ak rey ginaar la yemale nañuy toll ak nañuy xoole ak nañu melakaan wa jëfi yàlla di jéggat na garde yi ba agsi ci garde bi nga xam ne moo yore buntu pale buur bi mu dikk ne ko man maa jëfi yàlla mi buur yónni woon mu ne ko waa yow day buur waxoon na ne waxtu woo dikkee nañ ko yëgal na ko ñëw nga te bàyyi la waaye xaaral ma dem wax ko na ko ñëw nga daal di dugg ci biir naka la dugg yëngu rek buur daal Gétto daal di yaakaar ne jëfi yàlla la mu daal ne ana kooku daal di génn si ñëw ci pale bi mu ne ko jëfi yàlla ngi ci bunt bi mu ne ko bàyyi ko mu ñëw mu daal di koy bàyyi buur toog ci gàngunaay gi di xaar nag jëfi yàlla dugg si buur daal di woo garde bi na ko nañ ma may li feeg wootewu ma ba kenn ubbi bunt bi ak ku ma mën doon ak ku ma mën a seet ba kenn ubbi bunt bi dama am waxtaan lu may waxtaan ci biir garde dina waaw daal di ko yëgal moroomi gardam bi ñu tëj bunt yi nañu defoon te ba ñuy waxtaan bu jëkkoon na buur defoon digganteem ak jëfi yàlla léegi buur Gétto defaat na ko digganteem ak jëfi yàlla mu daal di koy yónneel ndox yónneel ko meew mu sedd jox ko mu naan mu toog ba nga xam ne xelam dal na mu ne ko da ngay dem xëppoo ndox jëfi yàlla dem sangu ji dikk mu jox ko lekk mu daal koy xelal lu mel ni si kaañaa naan la goo xam ne nit ku ko naan mën ngaa dawee fii ba Ndar te doo ko yëg ndax sawar mooy si kaañaa loolu la xelil nag jëfi yàlla jox ko mu naan buur it naan ñu teg seen ñaari kaas yi buur di ko laaj jëfi yàlla yi tontu jëfi yàlla buur ne ko waaw na nga def mu ne ko maa ngi nii rek mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne ko dem naa ba ñëw mu ne ko mbaa jàmm rek mu ne ko jàmm ak salaam mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin ne ko ndax gis nga Joor Jafandul mu ne ko waaw gis naa ko de buur mu ne ko gis nga ko mu ne ko waaw mu ne ko li may jëkk a laaj mooy taaram bi ñuy wax ci moom ba tax buur yi dem di kër yi te buur buy dem bu nañ yóbbu alal ju bari te boo demee la mu jëkk def mooy berndeel la ndax taar ba am na ca mu ne ko lu la ci wax buur des na ku ni taaroo musuma koo gis man te dëkk yi ma dem bari na waaye ku taaroo ni moom musuma ko teg ba mu ne ko daa gàttam daan njool mu ne ko digg bi nit la gàttul sewut njoolut rëyut dafa yem
buur gétto ne ko waaw waxee nam def mu ne ko waxee nu jigéen tubaarkàlla di ko wax bindum ndaw si di ko wax bindum ndaw si di ko wax bindum ndaw si ba yàgg buur gétto fii raa ngi dugg mu ne ko waa jafandul yow xool nga ndaw si de mu ne ko xoolal naa la ndaw si yow laa ko doon xoolal waaye du man mu ne ko mu ne ko waaye li nga ci wax lépp nga ci mu ne ko li ma la ci wax des na mënu ma wax lépp ci ndaw si mu ne ko léegi wax nga ko li la tax a jóga jëf yàlla na ko waaw mu ne ko léegi lu mu wax mu ne ko ba ma àggee ba ci moom dafa ñëw toog ci gàngu naay gi daal may joxañ photo bi ne ma naa ci toog ma daal di wogasu yegg suuf génne sama xalam daal di xalam nag bi ma xalamee génn buum teg ñaareel ñetteel bi saaraba ma yëg ne ndaw si fi mu ne àndatul ak sagoom gis naa ne fii mu ne xalam gi nu ma xalamee mu ànd ak man ca noonu di jéng ndeyjoor di jéng càmmoñ léeg-léeg mu dem ubbi gaal gi yëkkati alalam jox ma ñëw di ma ko juugal ci sama kanam ba mujj yàgg gaal gi widd mujj mu xamal ma ne ma xalam bi laa bëgg nga téye ko dana waxtaan ndax soo ko bàyyiwul léegi tey ma àgg fu ma neexut ma nangul ko loola mu ne ma léegi dafa am loo xam ne daf ko doon wut bu yàgg ba léegi si muy ku mu sëyal ku mu bëgg sëyal ko limal na ma fi it buur yi nga limoon yëpp limaat na leen na ma ñoo ñëpp ñëw nañ fi kenn ku ne indi na alal gétt la indi kuy ñëw ku ne ànd ngaa géttug nag géttug xar géttug bëy maanaam daal lépp luy daamar tañ soxla woo ko buur yëpp kenn ku ne ba ngay dikk indi nga ci gétt waaye amu ci kenn ko xam ne kii tontu la tontu bu neex amu ci kenn ko xam ne kii toog naa moom ci lal amul may ko ci benn buur mu ne ma man nag nee na ma dafa bëgg ma takk ko te man lépp luñ ciy def moo koy def maanaam moo yore fere yëpp moo koy def ndax xalam gi nga xam ne xalamal naa ko neex na ko neexit boo xam ne yëgatul wenn naqar ci àdduna bugul ne ko bi mu la waxee loolu loo ko wax jëf yàlla ne ko bi ma ko waxee dama ko ne man gawlo laa ak may nga ma warlul waaye ab sëy war nu koo séq sab xalamkat rek laa soo may nga may ma waaye duñ séq ab sëy mukk ci àdduna lal bi sax duñ ci bokk toog mu ñaan ma xamal ma lu nekk dig ma lu nekkit waaye man li ma taxoon a jóg ngor gi ma taxoon a jóg loolu laay sàmm ba wax ja bare ba bari mu seet ba xam ne man ñii duma ko takk te nanguwuma ñu may ma ko ci laa ko ne am na loo xam ne soo ko defee dana mel ni sëy nga ak man mu ne ko lumu mu ne ko am na sama wala réew bàyyi buur la muy buur géttoo te it bi sama baay gaañoo sama baay moo doon léppam di jaleem di ko xalamal di xaritam di wëllëreem di conseil technique am féete ko ci wet gu ne sama baay mi ngi tuddoon Sangoone bi mu faatoo nag man ma judd ba tey gisuma sama baay bi ma juddoo nag ma laaj sama baay li mu doon liggéeyee ñu wax ma ko ci laa jóg jàngi xalam ba man ko dikk laaj sama yaay ne ko ndax sama baay bàyyi na fi wëlëre mu ne ma waaw ma ne ko kan la mu ne ma buur dëkk bi muy buur géttu sa xaritu baay la woon benn bakkan daaw ñu tàggoo guddi ak bëccëg sa baay ko daa xalamal buur mësul dem fenn te àndut ak sa baay fuñ ko woo ngan wala moom mu di fa gane ji faaw day ànd ak sa baay ca laa ko ne yaay maa ngi dem fasante kóllëre kon ak buur géttu
ndax man sama yéene baay ji laa bëgg a yegg ba ma demee fasanteeg moom kóllëre nuy waxtaan ba benn bis la ma xamal ne ma am na lu ma la bëgg a sant ma ne ko lu mu ne ma dama bëgg nga dem Jafandul am na fa ndaw su ñuy wax joor moomee ay garmi dem nañu fa ba tàyyi lu mat fukki garmi ak ñaar xam naa ko ci yu fa dem waaye ñëpp la dàq kenn ku ci ne ba ngay dem xamoo foo jaar ndax gàcce ba moom noonu na Bourguetto ne nan man loolu moo tax ñi mu mën a dem man ca joor ndax gàcce googu man xajoowuma ko ñi ñu ko teg ñu xajoo ko dañ maa gën a xol waaye man Bourguetto bu doon ne man la li ma wér mooy foofa laay tàmbalee fetalante guerre déclarée waaye nag ni ma déggee ndaw si bëgg naa ko mbëggeel goo xam ne ak it bu dee bëgg a xëccoo gannaaw fanweeri garmi ak nangam dem nañu fa fukk yeeg ñaar ma xam leen li des ma dégg ko kon man te ñooñu jotuñ ci man su ma lii sama ngóora mooy ma dem fa te jot ca ne ma nag dama faa bëgg a yónni ndax ne na am naam xel te moom sama xel doy na ko te it xam na sama ngor ma ne ko wax ma dëkk ba fan la ma dem ca la ma tegtale dëkk bii di Jafandul ne ma ndaw si it joor la du muy yow mii tey ca laa jóge nag ne ko bu soobee yàlla incha allah ni nga ko bëgg dinaa koy defe man nag ab gawloom laa xalamkatam laa te it yaa ma yëkkati waaye yëkkati gi ma yëkkati it mooy ci moom moomu laa bëgg mbëggeel gu nekkoon ci man nga def ko ca moom te soo ko amee mel na ne ñàkkoo ma soo ko ñàkkee nag doo ma am bi ma ko waxee nag nangu na Bourguetto na ko nangu na mu ne ko waaw dama daan sama kàddu mu ne ma léegi ñëwal nga dem indil ma Bourguetto loolu la ma tax a ñëw ma bëgg na kon nga waaj mu dem buur ne ko léegi du yàgg daal ne ko jërëjëf daal di koy may nag tubaarkàlla xel ju baree bari ne ko nag demal seen kër bu subaa dinaa dajale waa dëkk bi yëpp def ak ñoom waxtaan tàggu leen tànn ñi may àndal ñu dem nag Jafandul ma seeti may joor jëfi yàlla daal fay jógee ñëw seen kër yaay seen kër daw gàttandoo ne ko jëfi yàlla ñëw nga mu ne ko yaay ñëw na daal di wut bank daal di toog yaay ji xëcc ci sees daal di toog yaay ji laaj ko nag aw yoonam mu ne ko nag yaay li ma doxee woon moom duma la ko wax ndax waxoon naa na li fekk sottiwul duma ko wax te sottiwul dama fee ñëw rek ngir xamal ne subaak jàmm buur dina woote ci pénc mi su wootee bu ko waxalee boppam nga dégg ku ma dégg su ko waxut nu bokk bàyyi ba mu sotti dinaa la ko wax mu ne ko waaye jàmm ak salaam mu ne ko jàmm ak salaam rek la mu ne kon baax na ñu fanaan asamaan seet géwél bi daal jël nag jànjoor yi tëgg ko mooy ndënd mi muy yéenee waa dëkk bépp mboolem li dëkk kàngaarloo ak li ko wër laataa yoru góor penc mi fees na dell ñu ne bu rëy mi ngi wooteeti ñu ne kon day am na lu xew wooteem bii daa rëy ñu ne woote bi koy rëy na kenn ku nekk dama lekk fekkale ñu ne ndax dafa am ñu doon atte ñu ne déedéet ab atte amu fi teñ fi mujj atte bañ ko atte léegi atte waate guñu ñu ne waaw kon lan ngeen yaakaar mu la buur war a woote ñu ne xam naa ne boo déggee jànjoor yi boobu dégg bu daaw ko tëgg ñaare bu doon ne wooteem nii rek la jibul jàmm nga la ñuy tëgg waaye jànjoor yi moom caaxaan taxu koo jóg ñu ne woote bi koy rëy na penc mi fees del buur daal di fay jógee dagg indil ko gàngu naay tegal ko ci digg penc mi nit ñi wër ko mbooloo mi
bari ba tubaarkàlla buur a ngi jaaxan ci gàngu naa gi daal di woolu nag jëfi yàlla ñëw mu daal di koy jox photo yi mu toog mu daal di mbooloo mi dama bëgg waxtaan ak yéen leen xamal na leen nag dafa am dëkk bu ma bëgg a dem te dëkk boobu bëgg naa ci ay ñaan ndax samay morom dem nañu fa te jëlewuñ fa ndam kon su doon sama sago la su ma fa demee man jëlee fa ndam nit ñi nag commencé di xalaat ñu ne waaw kii buur ban dëkk la war dem ñu naan boo demee dem jafandul di ñu ne déedéet buur kay jafandul boo doon demoon bu yàgg ba léegi si jafandul mos ba fa buur maa yaay ñoom demee buur géttoog ñoom ñëpp déedéet demul foofu kay buur na leen wolof Njaay dafa am lu mu wax daf ne ko say moroom jari bay soo jarul yi bay it njëgu bay nga ñu ne ci joor la jëm di kii de waxam ji koo dégg xam ne buur ci joor la jëm ñu ne joor na waru foon dem moom joor moom boo moon ay xalaat am conseil technique du fa dem ndax ak toroxam dong la fay jëlee ndax li leer mooy buur maa yaay dem na fa moo ko ëpp ko doole buur jiddi dem na fa moo ko ëpp ko doole te gàcc dafa jëlee buur bu mi dem na fa moo ko ëpp ko doole te dem na fa ak buur ndaari ma dëkk ma yor dàgg sante di dëkk boo xam ne bii mboolem dëkk yi moo ci ëpp dem na fa gàcc dafa jëlee kon moom lu ko dugal ci moom buur géttul lan moo ko dugal ci mu bëgg a dem dëkk bële di seeti joor ñu ne li wér de mooy jafandul la jëm mu ne leen xam naa ne nag wax bi dina bett ñu bari tey jotaay bi ndax ki nga xam ne moom laay seeti mën naa wax ne maa ko mujj seeti te muy joor jafandul nga xam ne sama nawle yëpp dem nañ fa ba réggal nañu kenn dematu kon nag na ngeen xam ne soxla naa ci ay ñaan dinaa tànn nag 300 gawar ànd ak ñoom ak kii nga xam ne moo di jëfi yàlla ak ñeent ñi nga xam ne ñoo may escorté gawar googu nag kenn ku ne ak fasam ak waajtaayam këram it maa koy joxeel dépasse weer ba keroog ñuy ñëw bu ñu fekkee jàmm danañ fa am weer ndax jàmm dafa yaatu bu ñu fa fekkee safaanab jàmm it nag danañ fa am weer ndax danaa fa def loo xam ne wóor na ma ne fii ak weer duñu bàyyi mbooloo ma tubaarkaal daal tasaaroo mu daal di tànn nag 300 te ñam waxoon daal di xamal nag jëfi yàlla na ko waajal dibéer ak jàmm bu ñu xëyee la ñuy dem mbooloo mi it muy leen dibéer bu jotee kenn ku nekk na nga takk saw fas ba mu baax nga sol tubaarkaal la te nga war saw fas nga di ko taxaw ci buntu kër bi ñu départ kenn ku ne mu laaj looy départ nga wax ko mu jox la joxe weer ci ñi muy àndal ñëpp daal di wut nag ay sardi ñi nga xam ne ñooy sàmm nag yi ak bëy yi xar yi ñu jiital nag géttu xar géttug bëy géttug nag lépp ñu rungu ko nag ñu nga jëm nag jafandul départ nañu buur jóge na nag kàngaarloo muy buur géttu ma nga jëm léegi jafandul ku muy seeti joor jafandul mi ngi ànd ci ànd bi ak jëfe yàlla mu waru fas làng ak buur ñu escorté ko ñu ngay dem léegi bi ñu demee ba yegg jafandul ñu dalal leen waa dëkk ba yëpp génn nag ak seeni commentaire ñu ne am na buur bu ñëw ci de ñii naan buur yi daal damaa yaakaar ni joor daf leen a liggéey ñu naan wala joor dafa yor bàyyi da buur ba tax buur bu ñu dàq rek bu ëllëgee kaay ñëw ñu ne xëy na tey mu nangu ñu ne nangu buur bii day xaw ma ban buur la waaye bari na buur yi fi ñëw ëpp ko mbooloo ëpp ko it àll ñu waa kii mooy ban buur sax ñu ne buur bii mooy buur géttoo mooy buuru kàngaarloo ñoo gis ñu ànd daal ñu ngi commentaire ci joor ak buur yi koy seet si te bëgg ko mu di leen dàq di leen toroxal buur géttoo yegg si na ci buntu kër joor ànd ak jëf yàlla ak dag yi joor ñu yëgal ko joor ni nañu leen dalal yóbbu leen néegu gan berneel leen toppatoo leen bu baax
ñu yóbbu leen néegu gan toppatoo leen berneel leen. buur moom rek ak néegam waaye jëf yàlla itam moom rek ak néegam. mbooloo mi ànd itam ñoom ñëpp ñu dalal leen ci bërëb bu yaatu toppatoo leen bu baax te berneel leen. xam ngeen ni Joor fi mu dëkk pale la ko tudde yaatu na lool te rafet lool am ci bâtiment boo xam ni pour gan yi rek la. mbooloo mu ñëw lu ñu bari bari du tee ñu mën faa ne. Joor yónnee ci ñoom ne leen nañu dallu ba suba dinaa leen woolu. bi ñu tëddee ba guddi nag jëf yàlla baay bi feeñu ko. baay bi ne ko jëf yàlla man sa baay di am naa mbégte lool ci yow rëccuwuma keroog ba ñu tëlee am doom mag sa yaay ñu yebal ma ci benn sëriñ bu mag ñu ne ko wax du mu nangi ma sa soxna day gis naa ne doom a ngi ci biir bi doom bu góor la it waaye du ngeen bokk dund bu judd ngay faatu ma ne ko jaral na ma na judd te ma faatu waaye rëccuwuma benn yoon loolu ndax sama mission yeggale nga ko ba mu mat te yaa ngi dox loo xam ne sax sama xel man sa baay yeggu fa sant naa la gërëm naa la ni ko leen rek nag moo la dese te jot na sëkk mooy nga takk soxna sakku ak njaboot dama lay dénk it nga fonk sa ndey bu baax a baax loo ko fonkoon rek nanga ko gën a yokk te bul dugg ci dara loo xamante si ni moom yeggu ko. baay bi ni ko it maa ngi lay dénk bul gàntu teraanga mukk loolu la ko baay bi wax daal di dem. bi ñu xëyee suba nag Joor wóolu leen bi ñu ñëwee ñu tëju ci néeg bi Joor ak buur Gétto ak jëf yàlla ñu nuyoo jàmm sante. buur ne Joor man kat li ma tax a jóg xam nga ko te mooy jëf yàlla mii bi ma ko yónnee ci yow moom ñëwaat ci man daf ni ma Joor nee na ñu ànd ñëw ci moom te xam naa ni yaa ko wax ndax moom du wax leen lu dëgg. Joor ni ko wax nga dëgg jëf yàlla lépp lu mu wax maa ko wax. yàlla dafa dogal nag ma am cofeel ci moom lool mu xamal ko mu ni ma su dee man de mënoo jot ci man waaye buur Gétto mi ma tax a ñëw fii soo jotee ci moom soo sëyee ak moom dana mel ni am nga ma ndax maak moom dañu tàqalikoo. mu ni ko kon demal soo demee ngeen ànd ñëw kon buur Gétto man nangu na maa sëy ak yow. buur Gétto nag daal di muñ ndax mbégte ndax mu am mbégte nag mooy day wax ni am na ndam lu rëy ndax buur yu bari yi ñëw ci Joor daf leen a dàq moom mu ñëw ñu nangu ko loolu moo tax mu am mbégte. Joor ni ko nangu na maa sëy ak yow ndax jëf yàlla mii waaye nag pour ma sëy ak yow faaw nga nangu samay condition. bu Gétto ni ko lan mooy condition yi doon ni ko condition yi ñaar rekk la bi ci njëkk mooy soo ma takkee du ma génn dëkk bi du ma ko mën a génn. buur xool jëf yàlla ñoom ñaar ñu xoolante waaye buur loolu jaaxal ko ndax pale bu toll nii kat ku ko yor ak garde yu ni toll mënoo ko bàyyi naan da ngay dem fenn kon condition boobu méttiwul mën a nangu la. Joor ni ko dëkk bi mënuma ko génn naan damay sëyi ndax garde yi nga gis nii ci pale mi ak surga yi góor ñi ak jigéen ñi ak ñi nekk ci tool yi ak ñi sàmm jur gi ñëpp ëpp nañu junni nit te ñëpp ginnaaw yàlla maa leen di dundal te sama baay kat du woon buur waaye cër ba mu amoon ak garaat ba mu amoon benn buur amu ko woon ku bari woon alal la lool waaye nag guddul fan benn doom rek la amoon muy man li mu bëgg a faatu nag alalam yëpp mën la ko jox kon palaasam laa toog ñii ngir yeggaleel ko mission bi nga xam ni doon na ko dox kon mënu maa génn dëkk bi man maa ngi sëyi ci kër benn buur. buur Gétto ni ko wax nga dëgg kon nangu naa nga des ci dëkk bi ni ko bi ci des lan la. Joor ni ko bi ci des mooy jëf yàlla mi saa soo dee ñëw fii da ngay ànd ak moom te dafay toog ba keroog muy bëgg mu dem donte yow da ngay dem te saa su ma ko soxlaa it te fekk ñëwoo góo fi dinaa yónnee kàngaarloo ñu andil ma ko fii. waxee loolu nag buur xelam xaw a teey mu daal di xool jëf yàlla xool ko ñoom ñaar ñoo xoolante. buur xalaat am xelam lu tax Joor war a soxla jëf yàlla ba di ko jëli
mu ne naa rafet njort rek xëy na dafa bëgg mu ne ko xalamal ndax xalam gi moo indi nii buur daal xelam tey na waaye nag teewu koo nangu ndax li ko ci ëppal solo mooy nag Joor nekk soxnaam ndax li ko dugal ci Joor mooy dégg na ñu naan am na ndaw su ne ca jafandul mu di Joor te buur yu bari dem nañ fa di ko bëgg mu dàq leen kon moom su dee ñëw na ñu nangul ko loolu moom ndam lu rëy la ci moom loolu la jàpp ba tax mu nangu jëf yàlla nag moo tax mu nangu buur gettoo ni ko Joor bu dee loolu rek nangu naa ndax jëf yàlla mii kat am naa ci moom kóolute Joor ni ko kon baax na man nag sama nijaay mooy sama kilifa moo ma war a maye waaye nag dëkkul ci dëkk bi kon dinaa yónnee ca moom yëgal ko li xew bu subaak jàmm incha allah mu ñëw fekk yow it nga indi say mbokk yi lay ñaanal buur ne ko man kay waajal naa lépp jëfi yàlla mii sama xarit la moo may ñaanal ak diw mii nga xam ne sama rakk la ndax baayam ak sama baay ñoo bokk benn baay kon ñoo may ñaanal nguur gi itam àndaale nañ ko kon ñun daal waajal nañu lépp buur geesu jëf yàlla ni kon jëf yàlla ndax ànd nga ci waxtaan wi jëf yàlla ni ko buur ànd naa ci ndax loolu mooy tax nga am fi soxna bu ni ko kon baax na ñu daal di yem noo waxtaan ba guddi jot bu ñu tëddee ba guddi nag buur gettoo am kàddu gu mu dégg ci biir ay nelaw li mu dégg mooy yow buur gettoo xanaa xamoo luy ndam dinaa la wax luy ndam soo dee xëccoo lenn lu kenn dul bokk ak kenn nga koy xëccoo ak say moroom nga lijjanti ko sa bopp ba am ko xamal ni am nga ndam kon su la neexee bàkku waaye boo ko lijjantiwul sa bopp mbaa sax nga dajal xëccoo ba ñu teg ko sa loxo bul ko sax jéem a siiwal naan am nga ndam ndax loolu bu doon nit simple rek koo xam ne du buur defet bu rëy la ci moom kon bu dee buur nag defet ba day gën a rëy ndax dafa mel ni ngay xëccoo ak kenn nit rek lenn mu duma la jël ko wëlbati ko mayaat la ko loolu la dégg ci kàddu gi ci ay biir nelaw bu ngettoo bi mu déggee kàddu googu nag mu tiit ci nelaw ne bëreet yeewu bi mu yeewoo ci xaaju guddi gi muy doxantu ci biir néeg di xalaat ci li mu dégg moo xam ne kàddu yi mu dégg kat moom lay waxal mu ne kon man li may ndamoo mooy am naa Joor du ndam kàddu gi kat li mu wax dëgg la ndax jëf yàlla moo teg Joor sama loxo te jëf yàlla kat moo tax muy sëy ak man ndax condition yi mu teg te mooy ba soxlaa jëf yàlla yónnee ko mu ñëw fi loolu sama xel teey na ci ba léegi kon jëf yàlla moo tax muy sëy ak man waaye du mbëggeel te loolu sax man xam naa ko ndax bu doon mbëggeel rek laa ciy xool kon tey du ma fi fanaan ndax du ma fi am soxna waaye li taxoon ma bëgg ko takk mooy ndam donte taar bi ci la bokk waaye xam naa ni sama diggante ak Joor sëy bi du am ndaxte kon ëllëg si biir suñu ma laajee sa diggante ak Joor noo def ba jot ci moom te sa moroomi buur yu bari te ëpp la doole dem fa mu dàq leen noo def ba jot ci kon dinaa am gàcce pour wax ni ma def ba jot ci moom mu xalaat ba mu yàgg mu ne xam naa ni may def sax léegi sama diggante ak Joor moom dootul mën a nekk buur daal di tuddaat léegi bi ñu xëyee nag bi ñu xëyee Joor woowaat leen ñu ñëw bi ñu ñëwee nuyoo jàmm sant toog buur gettoo ni jëf yàlla ni Joor dama bëgg ñu am lu ñu waxtaane balaa seen nijaay di ñëw ñu ne ko loolu lu mu buur ne Joor dafa am lu may laaj bëgg nga tontu ma ci Joor ni ko aju buur ne Joor maa bëgg nga wax ma lan moo tax nga nangoo sëy ak man te nanguwoo ko woon ak buur yi nga xam ni yëpp ñëwoon nañ fi te nekk ñoo xam ne ñoo ma ëpp mbooloo ëpp ma alal Joor ni ko buur loolu kay jarul laaj ndax ump la ndax loolu du kenn ku dul def yàlla mii nga fi yónni woon ñett rek moo tax nag ma am cofeel ci moom mooy xelam mu rafet ak man li muy def lool muy xalam ak jikkoom ju rafet te loolu lépp gisuma ko ci benn buur yi fi ñëwoon yëpp buur gettoo ne ko kon cofeel gi nga am ci jëf yàlla moo tax nga nangoo sëy ak man Joor ne ko waaw buur ne ko dama doon leerlu rek sax waaye loolu xamoon naa ko comme ni ko waxee
li ma bëgg nag léegi mooy bu sa nijaay ñëwee ñu may la jëfi yàlla mii ndax loolu xam naa mooy gën ndax ñaar ñuy sëy te mbëggeel jógewul ci kenn ci ñoom ñaar jëm ci moroomam ñoom ñaar seenub sëy ëllëg njombe lu ne mën na caa xew kon bu sa nijaay ñëwee nañ la may jëfi yàlla mii ndax sama diggante ak yow moom dootul mën a ne boor ne jëf yàlla ndax nangu nga jëf yàlla ne ko déedéet boor ndax man bi nga may yónni fii sa diggante ak moom la waaye du man te it waxuma fi dara mbaa ma def ko fi luy wane ne sama bopp laa fi ñëwal te moom joor mi mën na koo seede kon su ma sañoon nga bañ a soppi décision ñu may la ko boo ne ko jëf yàlla man xam naa ni li ma la yónni woon matal nga ko sakk waaye nag jël naa décision ba noppi sama diggante ak moom mënatul nekk te li tax ma def ko it xam naa ko bu baax a baax te du doon lu may rëcc ëllëg kon li gën mooy ñu may la ko ndax moom nangu na naa sayal te man mii itam yéene naa la ko te moom ku ko gis dégg ni muy waxee ci yow xam ni ko am cofeel la gu rëy ci yow te yow kat waa nga am soxna jot na sëkk ci yow di buur waxee loolu nag jëf yàlla xelam dem ca la ko baay ba waxoon mu ne tekk xalaat ab diir daal ni buur li nga wax dëgg la jot na sëkk ma am soxna waaye man damaa am kilifa ni may def kon mooy da ngeen may ma dellu dëkk ba waxtaan ak sama yaay te lu ma ci wax rek loolu lay jëfe incha allah li ñuy wax lépp nag joor mi ngi ni tekk tey muuñ yàkkamte jëf yàlla nangu boo ne jëf yàlla kon waral sa fas léegi nga daal di dem ca sa ndey comme mënul ñàkk te gaaw ñëw maa ngi la fi xaar jëf yàlla daal di génn war fasam mu nga jëm nag ca ndey ja jëf yàlla mi ngi jaabal fasam jëm nag ca dëkk ba yaayam nekk te mooy nduluñ yendu na àll fanaan na àll yegg nag ca dëkk ba ba mu yeggee ca dëkk ba mu nuyoo ak yaayam jàmm sant yaay ja ni ko dem ngeen ba ñëw jëf yàlla ni ko yaay man rek maa ñëw de waaye buur ñëwagul ni ko jëf yàlla mbaa jàmm la andi kon jëf yàlla ni ko ah jàmm lay néew de yaay ja ni ko kon gaawe ma jëf yàlla daal di koy nettali li nga xam ne moom la ko buur Géttoo yónni woon ca jafandul ak lépp la ca xew gannaaw ba nettali ko it li ko buur wax ba tax mu ñëw ci moom tey te mooy ñu may ko joor mu ñëw jëlaat ci ndigal jëf yàlla ni ko yaay ni ma fi tax a ñëw de kon du leen lu dul laaj na ndigal ci sama digal joor xam ngeen ni nag jëf yàlla amagul woon soxna ndax ba mu sàccee buuru nuruñ te yóbbu ko woon ca àll ba te mu doon ko wax ni moom naan ko man maa yàlla lii laa bëgg def ko lii laa bañ bul ko def te ni ko woon sa jabar ji fase ko te may ko jëf yàlla loolu mu ngi ci épisode yi nga xam ni weesi nañ ginnaaw ba loolu lépp jàllee nag nettali woon na yaayam li nga xam ni lépp moo ko wax buur ba tax buur woote woon ci penc ma waaye nag yaay jëral ni ko sëy buur moom bul xalaat moo ko di ko tas moo tax buur jotul woon fase jabaram jooji ndax jëf yàlla bëggul woon léegi yaay ji ne ko jëf yàlla balaa ma lay wax waaw wala déet ci sa digg ak joor dama bëgg nga tontu ma ci laaj yi ma lay bëgg a laaj mu ne ko maa ngi lay déglu yaay ji ne ko jëf yàlla bi nga demee ci joor ndax dangaa wax li la buur Géttoo yónnee rek door a génnee sa xalam wala dangaa xalam ba noppi door a wax li la buur yónni woon jëf yàlla ni ko yaay ba ma demee gannaaw ba ma nuyoo ak moom ba noppi ma daal di génnee sama xalam gi nag moo ko yëngal lool ba mu yëkkati alalam di ma jox bala mu yoroon jeex ba yegg ci ni ma mënatuma téye sama bopp ci yow soo bàyyiwul lii léegi ma song la jox la sama bopp ma daal di ne kon naa bàyyi xaram gi ci na ma waxee cofeel bi mu am ci man mu ne ko man mënoo jot ci man wax ko ki ma fi yónni ni ko kooku day boo jotee ci moom mel na ni jot ka ci man yaay ji ni ko buur Géttoo bi mu ñëwee ndax joor dañu ko rek nangu naa la sëyal jëf yàlla ni ko déedéet yaay ndax tegal na ko ay condition nee na ko du ma sëy si te jëf yàlla mi saa su ma ko soxlaa day ñëw te saa su ma bëggee mu dem
mun lay dem. yaay ji ni ko jëf yàlla bi la buur waxee boo nangoo ñu may la joor ba bi ngay ñëw lu joor wax. jëf yàlla ni ko joor de ba buur ne dama bëgg ñu waxtaan balaa sa nijaay di ñëw joor ni maa jàmm ji wajee mu wax de ci laa mujjee dégg ay waxam. yaay ji ni ko jëf yàlla su dee ginnaaw yàlla sama waaw mooy tax nga am soxna xamal ni am nga soxna te soxna si mooy joor ndax xam naa ni bëgg na la lool te buur Gétto nag li mu def jikkoy buur la ndax buur bu ne ndam rek lay wër te lii seen ndam mooy lu ñu jaayante ba amal ko seen bopp te buur itam day gaaw a gis boppam ndax ni joor doxee ak moom demee na joor daf ko wan ni bëgguma la sëyuma ak yow ngir bëgg la te it doo ma yilif li tax buur ni nañ la ko may nag xam na ni ku am kóllëre nga moom bu ko dakkul dem bàyyi ko yow doo mës a xalaat ñëw di bëgg joor ndax li xam ci digganteem ak moom te moom bëggatul sëy ak joor. Buur Gétto nag li tax mook sa baay ñu yàggoon te nekkoon ay xarit lool mooy ku neex a nekkal la ndax xelam moo rafet akub dalam kon jëf yàlla dama bëgg nga dalal sa xel ni ko sa baay jël la nag lépp lu sa baay waroon a def ci yow te sa baay noo fi loolu war na ko ci yow. dafa génn nag waaye léegi mu ñëw su ñëwee dinaa waxtaan ak moom su ko defee ngeen ànd dem mu ñaanale la soxna. jëf yàlla ni ko yaay dégg naa li nga wax te it nangu naa ko waaye mbir mi lenn rek moo ma ci jaaxal. mu ni ko lan mu ni ko yaay joor dafa njaboot lool te ku ko takk du mën leen a bàyyi mais day sëy te su ma sañoon damay am soxna soo xam ne dama koy takk mu ñëw sëy si fii si kër gi ne si sa wet di la dimbali bu baax ci liggéeyu kër gi te xam naa ni joor li muy bëgg mooy bu ñu daggane ne suñu diggante ñun ñaar ma dëkk ak moom ba faaw. yaa ji ni ko jëf yàlla loolu bu mu la jaaxal ndax yow kat boo amoon beneen soxna itam muy sëy si man duma nangu muy sëy si fii fi man kon ca sa kër bàyyi gee nga nekk ca kàngaarloo kon fa lay sëy kon loolu bu ko xalaat. ni ko jëf yàlla ku yëg sa sëy ak joor te xamul si yow dara day foog ni yow bëgg ko ngóor rek moo tax nga nangu sëy ak moom te fekk na sax du sëy bi yaa ko sàkku waaye nag loolu yëpp du ci xalaat loolu du dara nangul dëkk ak moom sëy ak moom. léegi nag bàyyi ji la ji ñëw na jëf yàlla ak yaayam ak bàyyi ji waxtaan nañu ba noppi ñu war a nag dem jafandul ñu daal di nag jëlee seeni fas daal di war nag làbbali jëm jafandul. jëf yàlla ak baay bi yegg si nañu jafandul ñu yeggsee ñu gàttanu leen dalal leen joor ne nañu leen bàyyi ñu dallu ba ngoon ñu door a waxtaan. bi ñu dalloo ba ngoon ñu woote waxtaan ñoom ñëpp ñu daje joor Buur Gétto jëf yàlla ak baayam ak nijaayu joor ji ko war a maye. Buur Gétto ne ay co jëf yàlla yow la ñuy déglu. jëf yàlla ni man de sama yaay laa demoon ngir laaj ko ndigal waaye nag jox na ma ndigal kon nangu na ma sëy ak joor. jëf yàlla waxee loolu nag joor moom am na mbégte mu rëy ba tax na dafa reetaanu mbégte ci lu mu tayul ba ku ne geesu di ko xool. Buur Gétto ni kon nañu daganal diggante bi léegi nijaayu joor daal di ne nañu bàyyi ba sëlmal timis ñu dem ca jàkka ja. bàyyi jëf yàlla ne loolu de yaakaar naa ni moo gën. Buur Gétto ni leen nañu ko def léegi fii ndax dama bëgg a gontu dellu sama dëkk te dama bëgg a fekkee ba yegg. ñu ne kon nañu woowee imam ñu yónni ndaw mu woowee imam ñëw ñu nuyoo jàmm sant nijaay joor ni joor maa ngi lay xamal ni kat ab sëy bu sam néeg boo xam ne saa su la neexee dugg saa su la neexee génn moo tax balaa nga ciy dugg war nga koo xoolaat bu baax moo tax ma lay laaj ndax bëgg nga sëy bi bu baax. joor ni ko nijaay da ngay laaj rek waaye yaakaar naa ni li ngay laaj xam nga ko ndax su ma bëggul woon mbir mi du yàgg si fii ndax xam nga sama jikko bu baax te jàpp naa ni ki nga bëgg mu ñu la mënoo jot si man waaye boo sëyee ak diw mel na jot ka ci man nga nangoo sëy ak diw moomu ngir rek mën koo jege mu mën laa jege kon kooku
yaakaar naa sa mbëggeel ci moom sori na lool fi yàlla ni ma ko bëggee làmmiñ mënu ko tudd xel mënu koo xalaat nañu raganal diggante bi ci nu mu gën a gaawi loolu la Joor wax. imaam daal di ne ana kiy maye ak kiy ñaan ak guro geeg càmmi jëf yàlla nag bi muy ñëw dafa jënd guro boppam indi càmmi ak li mu yoroon ci alal lépp nga xam ne day bañ daal ko defal dara ci soxnaam. léegi nag daganal nañ diggante bi jëf yàlla ak Joor léegi marié lañu. ci bis boobu ñu def feet gu ndaw ginnaaw bi buur Géttoo ak ñi mu àndaloon ñibbi nañu. bi ñu xëyee jëf yàlla daal di yónnee ngir ñu andil ko yaayam ngir mu fekk ci feet gi. léegi nag jëf yàlla lépp lu Joor doon dogal ci pale bi moo koy dogal ndax Joor jox na ko boppam jox na ko alalam jox na ko kàddoom jox na ko léppam daal ci gàttal jébbalu ci moom. ndax Joor dafay wax ni jëf yàlla daal yàllaa ko woo ma rek andi ko ci man ndax dafa bokk ci ay reefam mu ay mébétam mu am góor mu mel ni jëf yàlla ci wetam mu nekk ak moom dëkk ak moom bañul woon jëkkër waaye buur yi la bëggul woon te kenn amul woon fitu ñëw ci moom di ko wax ak mbëggeel ku dul buur yi. yaayu jëf yàlla ñëw ñu ne nag suba dinañu def feet bu rëy ci dëkk bi maanaam ceet gi. bi ñu xëyee ñu def feet bu rëy te neex lool berne yi bari lool ba kenn taalul añ këram ci bis yooyu yëpp. waaye waa dëkk bi ñu bari dañu doon wax ni Joor mii daal dama yaakaar ni nguur si da koo liggéey ndax buur yi fi ñëw yëpp mu dàq leen nanguwul sëy ak ñoom ba noppi nanguwul sëy ak kii walbati ko jël léppam jox ko. lii daal jaxasoo na sunu xel ñoo gis ci dëkk bi daal ñu ànd ñu ngay wax ci diggante jëf yàlla ak Joor ñii ñi ngi xalaat lu ñaaw waaye ñii ñi ngi xalaat lu rafet. ñi xalaat lu ñaaw nag dañoo xamul lenn ci jaar-jaari jëf yàlla ndax ku def lu baax am lu baax ñi xamoon ne xam ne kii ak mujjam lu rafet rek la mën a doon te lu mu am ci lu baax mérito na lu ko ëpp. te dañoo umpale ni jëf yàlla sëy bii dañ ko yee topp waaye toppeewul. jëf yàlla nag li tax fu mu dem ñu naw ko teg ko ca kaw mooy ak yaram bu rafet ak xelam mu rafet xolam bu rafet ak ngoram ak pas-pasam bu dëggu ak yarum ak fonk diineem fonk ndigalam ak teeyam ak dalam. loolu moo tax fépp fu mu dem ñu naw ko bëgg ko fonk ko jox ko cër. ànd ak loolu lépp nag dund nañu feet bu neex te yàggu lool ca dëkk ba di jëfandoon.